Avant-hier président de la République Bassirou Diomaye Faye bi muy amal li nga xamante ni moom moo di la cérémonie d'ouverture de la première édition de la conférence des administrateurs et managers publics donc am na ay réformes yi nga xamante ni annoncé nañ ko ci ñeel li nga xamante ni moom moo di doxalinu suñu administration ci même réew mais également gis nga ko li mu wax ci nga xamante ni en tout cas moom moo di tolluwaayu réew mi sur le plan économique ci lu ni mel yow ban synthèse ngay def ci li nga xamante ni moo di situation économique bu dëkk bi. Mbenda. Oui. Le Sénégal c'est un PMA mooy pays moins avancé. Le Sénégal c'est un PPTE mooy pays pauvre très endetté. Le Sénégal fait partie du quart monde mooy les 25 pays les plus pauvres du monde. Le Sénégal fait partie du tiers monde mooy groupe 3 mooy périphérie 3 li ñuy wax les marginalisés. Les pays utilisés marginalisés. Bien vrai que le Sénégal va intégrer l'OPEP, organisation des pays exportateurs de pétrole. Mais day am revenu bu dugg ce PIB mu mën a feeñ ci population bi ñun suñu am mi ngi tolloog 600 francs CFA par jour par sénégalais suñu PIB bu ñu ko diviser par 18 millions de personnes loolu moo lay may. mën nga jaaraat ci li nga wax nga ne suñu. On a 600 francs par jour. waaw par sénégalais par jour. waaw maanaam suñu jëlee suñu PIB. mooy suñu am bu ñu ko diviser. sénégalais bu nekk 600 sénégalais bu nekk par jour. 600 francs par jour on a moins de 700 francs léegi noonu la IDH. mooy indice de développement humain noonu lay nattee amu réew ak développement wu réew. da lay natt yow ci nit ki du natt dëkk bi d'une manière générale nit ki day rocci le sénégalais en moyenne il a combien en moyenne il a 600 francs mu xool ndax 600 francs mën na ci ndékki añ ci reer ci. bu amee transport bu muy def wala bu amee connexion wala crédit bi muy jënd ndax loolu dina ko. satisfaire ndax 600 francs yooyu bu bëggee dem hôpital def benn soin dina ko def. 600 francs kay matul dara ndax xelam bu nekkee ci benn kaasu meew wala mu am envie jënd wala mu am envie génn décomplexé wu quelque part ndax dina ko mën a def. noonu la ñuy classé amu dëkk yi. après bi ñu xoolee suñu am gis nañ ni ñun 24 pays lañ raw ci classement mondial bi 24 yi mooy ñun dëkk ndóol 24 yi 17 yi 15 yi. franc CFA lañ yor ñoom 24 yi mu raw 15 yëpp franc CFA lañ yor ça veut dire que mooy ñun Afrique occidentale française ak Afrique équatoriale française donc bu fekkee suñu économie dafa toll noonu suñu am ba pare li ñu yàlla may ci biir suuf wala li ñu yàlla may ci si li ñu wër nekk lu nga xamante ne tey bu ñu ko nattoon benn sénégalais bu ne mën na yegg ci 6000 francs par jour mooy fois 10 mën nañ ko am ci loolu ci durée wu 5 ans la boo demaatee yeneen 15 ans mën nañ yegg fois 15 wala fois 20 par rapport ak 600 francs yi ni am ci sunu am-am. mais dafa am lu nga xamante ni mooy jiitu am-am mooy le capital humain bi président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko di faral di wax souvent. ci vision 2050. ci vision 2050 bi. ils ont très bien fait le fait de parler de capital humain parce que xam nañ ni am dafa war a mën a ànd ak xel bu sell. tey malheureusement danoo am benn jeunesse j'insiste sur l'éducation de la jeunesse ak bu fekkee yow sa population 50% population bi amuñu 20 ans mais loolu c'est des chiffres alarmants yi nga xamante ni dafa war a tikkee ñëpp 50% de la population sénégalaise entre 0 et 19 ans la am 50 boo jëlee 18 millions bu fekkee on est 20 millions il y a 10 millions de Sénégalais qui n'ont pas 20 ans nga jël ñi am moins de 35 ans 75% mooy 3 quarts. 3 quarts de la population sénégalaise moins de 35 ans la ñu am. te on a aucune politique de jeunesse allant vers la formation bi nga xamante ni da lay qualifier direct. yar bi nga xamante ni daf lay mettre dans la peau d'un opérationnel. tey l'économie sénégalaise bu nu deful nànk ci ay loxo étranger lay mujjee ci nag mooy jeunesse main d'œuvre bi mu waroon am qualifié quantité bi mu waroon nekk qualité bi mu waroon doon ak savoir vivre savoir faire bi ak le capital humain bi ñu war a am soo jëlee norme bi boo xoolee norme bi ñi atteindre seuil bi dafa tuuti surtout que sénégalais yi boo jëlee ñi am âge liggéey mooy ñi am 15 ans ba 65 ans ba pare am métier ñooñu 20% yi ay chômeurs la 20% yi ay chômeurs la 40 voire 49% de la population sénégalaise ay analphabètes la te ñun ci français la ñuy wax
ci français la ñuy bind parfois dañuy am accès bu difficile ci documents yi population bi du ñu mën a xam parfois lu président Diomaye di wax il faut que parfois ñiy traduire la ñuy wax ca assemblée ba la ñuy wax ca tribunal ba ak la ñuy wax ca palais ya ak la ñuy wax ca instance parfois ñu koy wax ci olof. bari di invité ñëpp à ce que ñu leen di traduire li ñuy wax lan la parce que jàng du làkkum français kese. c'est très important. jàng du làkkum français kese jàng mën nga jàng ci olof bind ci olof wax ci olof jàng alxuraan bokkul ak arab jàng arab wala jàng métier jàng leneen ak leneen loolu daf lay dimbali day ubbi sa xel day tax économie bi bu ñëwee yow di nga ko mën a réceptionner di nga mën a xam yow ban angle ngay taxawee ci am-amu réew mi mais bu fekkee yow jàppee nga sa bopp ni bokkoo loolu moo lay pousser nga jël guinze def ko ci mouchoir di ko lok ak di ko fóon pour mën a génn le monde la mondain bii nga xamante ni yaa ngi xëy jàkkaarloog sa papa ak sa yaay amoo dara log boobu ngay log daf lay génnee daf lay extraverti daf lay révélo daf lay xalaatloo ngay kontaan mooy la marginalisation de cette couche là mooy cette population y a une très grande partie de la population sénégalaise bu nga xamante ni ñoom la ñuy wax l'école ñoom la ñuy wax les sans école comme ni ma amee les sans abri les mal formés les marginalisés les exclus même ñooñu tey boo leen waroo leen exclure même ñooñu da nga war a dem ci ñoom pour xool naka nga leen di retapé waate pour ñu bokkaat société bi donc on ne peut pas parler d'économie tout court comme ça moo tax ma ne sur la vision 2050 ils ont très bien fait le président son excellence Diomaye de parler de capital humain capital humain mooy fii ak 5 ans 10 ans nan defar gaaw ay sénégalais yu bari yu mën yu nga xamante ni suñu amamu pétrole or zircon thélium uranium bi yooyu mu mën a ñu mën ko jariñoo ba buy dugg ñu mën ko téye. on n'aura pas besoin de l'expertise étrangère pour mën a gérer suñu ressources aussi quoi. Voilà parce que loolu bu ñu fàtte ne ñun dafa am lu ñu lee mooy des conventions. Et des pactes yoo xamante ne dañ ko signé. yooyu aussi tey jii mooy indi mu ngi ci vision 2050. waaw renégociation des contrats. mais capital humain bi foofu dafa nga baal ma dafa am lu ma ci bëgg yokk. parce que li tax moom importance boo demee en Europe la main d'œuvre des entreprises européennes ñan la c'est les Africains booy xool tey jii. lii dundal France lii dundal dëkk yu bari ba ci Chine li tax ñu ñëw fii parce que seen ñoo amatuñu suuf. waaw amatuñu matière première. loolu yëpp tey jii ñu ngi koy jëlee en Afrique. waaw léegi ñun bu ñu investirul ci capital humain ñoom dañuy ñëw envahir suñu main d'œuvre envahir suñu marché accaparer wu suñu économie. parce que lépp loo xamante ne booy xool les entreprises étrangères li ñuy liggéey fii fan la jëm dafay dellu seen réew ñoom. Auchan li muy liggéey fii fan lay dellu. day dellu France. y a une infime boo xamante ne ci personnel bi yu fay liggéey c'est des Sénégalais. 84% de l'économie sénégalaise. absolument mais ñoom mooy booy xool. Orange contrôlé par l'étranger. ba Orange ni mu toll li muy liggéey mais ñaata Sénégalais ñoo yor puce Orange. dernier recensement 15 millions. 15 millions de puces. mais saa yu ñu xëyee jënd. 100 francs jënd crédit jënd connexion mais c'est des milliards et des milliards par jour yoo xamante ne tey jii ñu ngi koy gagner mais fan lay dem est-ce que ça va revenir au contribuable sénégalais est-ce que day nekk loo xamante ne li ñu naan l'économie boo xamante ne une économie boobu day tourner day jóge ci circulaire ñëw ci Penda ñëw ci Arona ñëw ci man parce que bu ñu réussirul investir ci capital humain ba capital humain boobu mën a ñëw créer des entreprises yoo xamante ne c'est des entreprises sénégalaises yu mën a porter des am une main d'œuvre sénégalaise mais am une expertise locale parce que capital humain boobu bu fekkee mënuñu am expertise locale mooy ay ndaw yuy yëngu ci wàllum pétrole ay ndaw yuy yëngu ci wàllum or ay ndaw yoo xamante ne tey jii dañuy am capacité mën a gérer ay marché mën a teg ay mën a wax mën a wuti bailleur mën a convaincre mën a discuter absolument correct discipliné yaru bàyyi saaga bàyyi yàq der bàyyi wax lu bon bàyyi nekk ci internet bi di léegi loolu nag yooyu noonu yëpp loolu nag tey ji capital humain moo lay permettre nga am ndaw yoo xamante ne tey ji lépp loo mën a am muy expertise jëm ci suñu ressource naturelle ñooñu ñooy mën a taxaw liggéey ko parce que li ñuy ut tubaab bi am nañ ko suñu réew kon bu ñu formation rek ak xam-xam moo ci des
ñu mën ko ngir ñu mën a gérer loolu kon capital humain boobu foog ñu mën ci investir. lu am solo la. pour mën a gérer suñu économie. Mass nag sa contribution am na solo lii moo tax ma bëgg la ci plateau bi mais maa ngi ñëwaat ci yow le temps Arona daaneel fi mu nekkoon Arona nga wax ba tudd li nga xamante ni moom moo di suñu ressource naturelle ndax da nga jàpp ni tey jii bu ñu accéléré li nga xamante ni moom moo ñeel exploitation suñu ressource naturelle dina mën a contribuer bu baax a baax ci yëkkati ñu ci pente bi nga xamante ci lañ nekk mais également penser li nga xamante ni moom moo di la monnaie locale. dafa am ñaari ressources dafa am ressources yi nga xamante ni sont critiques ak ressources yi nga xamante ni c'est des ressources stratégiques yi critiques yi mooy yi nga xamante ni seen njëriñ ñëwagul ba pare bariwul ñu ko am. yi nga xamante ni stratégique la mooy par exemple pour le moment yi nga xamante ni mën nañ ko utiliser stratégiquement pour mën a am benn taxawaay léegi ci yooyu daf ci am oléoduc bi mooy hydrocarbure pétrole bi. dafa nekk lu nga xamante ni je le répète encore fii ak 25 ans doole ji pétrole bi am 2025 du ko am 2045 day perdre sa valeur parce que day am yeneen ressources yu mel ni ñoom thélium ak yeneen yuy génn. lithium ak lithium. yu ko ëpp doole fuuf yu ko fiy bàyyi ak le sable. dañuy dépasser le pétrole. donc si laa waxee woon stratégiquement président Diomaye su mënoon teel la jaay pétrole bi pas jaay lépp mais dina fi bàyyi réserve yi nga xamante ni pour la génération future la. mais su mënoon liquider 75% wala 70% du pétrole sénégalais. moment bi prix bi baaxee mi ngi mel ni nga dem luuma di jaay day am moment bu nga xamante ni soble bi kilo bi day jar 1000 francs am moment nga xam soble bi day jar kilo 200. léegi bu fekkee am nga ay chambre froide nga denc soble bi ba kilo bi jar 1000 francs tu vas faire bénéfice bu fekkee nag amoo chambre froide da nga koy téye sa loxo day yàqu. tu es obligé nga jaay soble bi à 200 francs wala 150 nga perte. moment bii dañ ko soxla moment bii nañ jaay pétrole bi xuma gaz bi. parce que gaz bi daf fiy nekk dañ koy soxla mais nañ jaay pétrole bi maintenant bu ñu ko jaayee. mais da ngay ñëw jaay bi li nga wax ci pétrole aussi pétrole bi fu mu bu ñu jaayee pétrole bi moom ba cooli du wulee ñaay déjà avant ñuy commencer exploitation bi rek waxoon nañu ni jaay nañ ko ba mu jeex. waaw pétrole 1963 pétrole Sénégal 1963 ba tey. ñi ngi bëtti teen. waaw 63 ba 2023 60 ans la. 60 ans pétrole Sénégal ñi ngi koy bëtt comme ni Algérie def 60 ans 1964 ba 2024 mi ngi manque pétrole Mali. mais suñu ko sous l'aide de la France. ñun suñu pétrole depuis Senghor ñi ngi koy manque te mi ngi nii te loolu benn pàcc la. dafa mel ne àndoo ci jaayam pétrole bi de. ñoo koy manque. léegi nag c'est ça la grande question moo tax sànq ma ni il faut que mais man dafa mel ne àndoo ci jaayam pétrole bi de. non xam nga man dama jàpp ne tey jii ñun ñu ngi commencé exploitation suñuy premier baril de pétrole au Sénégal. waaw lu officiel. waaw lu officiel. lu officiel. waaw yow li ngay wax nag ci suuf la. parce que Senghor. moo bëtt les premiers puits. Abdou Diouf amoon na fi problème ak Guinée-Bissau. si on appelle l'histoire pétrole la woon. pétrole la woon si. Ablaye Wade ñëw na xam ni buñ ko teelee yëkkati day jur coow. allons vérifier les archives nañ ko def nànk yàlla def Macky Sall ñëw nekk géologue jàng loolu moom ci temps am nag ñu commencé gas bët teg ñii seen chance la ñuy commencé exploiter parce que pétrole bi day dund aussi day avancer day ñëw. kon kan moo jaay pétrole du Macky Sall. non ci moom. ci moom. ci moom waaw. ci moom mais moo tax ma ni loolu lu officiel mais man jàpp naa ni pétrole bi amoon na moment moom c'était officiel vente bi amoon na fu nga xamante ni. xam nga pétrole bi ay magu yàgg na ci am. waaw la venue de Frank Timis. mooy Timis Corporation bi ñuy wax. mais li mu def Sénégal ñu jox ko suñu pétrole bi yëpp mu dem jaayi ko. foofu moom jaay bu bon lañ ko. jaay bu bon lañ ko jaay comprendre nga. l'exploitation du pétrole ñu signé ay contrats yoo xam c'est des contrats nébuleux. te pourtant loolu ab toq la rek. li ma lay wax tey jii mooy ci exploitation pétrole boobu ñun ñu am ci ñaata 10%. moo tax tey jii état bi mu ñëwee tey jii ñun dañu war a sant yàlla dama ko yàgg wax souvent ñun Sénégal dañu war a sant yàlla. gis nga président Macky Sall ak ay ñoñom bu ñu gañewaatoon réew mi man Gambie laay jëm man je serai Gambien ou Guinéen. parce que mooy torox nañu àdduna ak alaxira. mbokk jibel booy ce qu'ils ont fait à ce pays là jël Sénégal saax ko jaay ressources yu bëri yaa ngi koy wax léegi gaz bi gars yi ñu ngi koy tànk di yóbbu ci nguuru Macky sénégalais yi xamuñu woon li xew or bi ñuy tibb or bi di yóbbu l'or de Mako est-ce que sénégalais yi xamoon nañ ne Mako am na ils l'ont découvert bi président. mais fan Diomaye toogee ban village boo amoon explosion si leen xamee ni ñi ngi doon utiliser zircon bi.
fi mu nekk zircon bi fi mu nekk. si est-ce que du. il a fallu que mu am accident pour nit ñi xam ni kon. ndekete am na zircon dernière zeng yii nii ak mbaar yi nii. kon am na lu amoon ci biir. te pare ci doy waar mooy askan ba.